Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu si waat di leen nuyu fii ci Ndànk waaye itam ci Ndànk TV am waxtaan wu ñu dooroon ak yéen ci semaine bi ñu weesu tudde woon ko manhajul islah. amoon ci maw'id maanaam rendez-vous ak yéen démb waaye yàlla dogal ay xat-xat tax antuwut ñu dellu si waat tey ngir jéem ci joxewaat ay kàddu ci ndimbalal yàlla suñu kemtalaay kàttan. waxtaan wi su ngeen gisee ñu tuddoon ko manhajul islah, loolu mooy yoon wala ngër wala jaarin woo xam ni warees na ci mën a jaar ba jagalaat li yàqu. loolu itam ñu waxoon ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sayyiduna Muhammad keroog waxoon nañ ne bi ko yàlla yónnee dafa ñëw xool àddina bi waaye mu xoolee ko bëtub ndawal yàlla. bi mu ko xoolee bëtub ndawal yàlla mu gis ne àddina bi dafa mel ni benn néeg boo xam ni zilzal maanaam tremblement de terre daf ko ron. bi mu yëngutoo li nekkoon ci néeg bi yépp jaxasoo, lii toj, lii dam, lii daanu, lii toxoo fa mu nekkoon te waroon faa ne dem feneen fu mu warut woon a ne. mu bëggoon ko jagalaat waaye mu andi woon xeetu tarbiya bu mu daan doxal mook ñe ko jëkkoon a topp ca loola. ma waxoon ni loola ma ngi doon amee ci kër Arqam ibnu Abil Arqam al Maxzumi ca Makka ca wetu Kaaba. waaye tarbiya jooju mu ngi ko doore woon kalimatu tawxid. ma taallamatil abid afdala min at-tawxid. jaamu yàlla yi jànguñu dara lu gën tawxid te mooy kennal yàlla ak wéetal yàlla. julli amul, koor amul, aj Màkka amul, azaka amul ca yooyu jamono. waaye rek mu ne qulu laa ilaha illa allah taflahu. wax leen laa ilaha illa allah rek ngeen mucc, ngeen am lu baax, ngeen texe àddina, ngeen texe àllaaxira. laa ilaha illa allah te mooy benn buur amul bu dul yàlla. loolu itam la taxoon mu andi ko, mu wax ko, jàngale ko, muy bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuuba lil guraba. mooy lislaam dafa tàmbalee tumuranke. garib su ko arab waxee mooy koo xam ne dafa wàcc foo xam ne amu fa mbokk, amu fa xame, amu fa xarit, amu fa ku koy dimbale. loolu la arab di tudde garib. mu ni lislaam dafa ñëw nekk garib kon. waaye bu mujj jamono it buy dellu, bala muy dellu day nekkaat garib. mu ni su boobaa dana am ay xuraba ñoo xam ne dañuy tumuranke ànd ak lislaam ci tumurankeem googu mu war a nekkat te mu toll ci jamono yi. nee na ñooña ñooy ñi gañe. xuraba yooyu nag nekk ñaari xaaj. benn bi lu jamono yàqu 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 ñoom du ñu yàqu, ñoom seen bopp du ñu yàqu. beneen xaaj bi gën a tumuranke nag mooy bi nga xam ne bi jamono yàqoo yàquwuñu waaye danañu taxaw pour jagal li ñeneen ñi yàq. loolu nag fi ñu ko mën a jële jagal li ñeneen ñi yàq, fi ñu ko mën a jële mooy toppaat njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy laa ilaha illallah jooju mu jàngale woon. qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. yéen ji téere wàccoon ci yéen yahud, yéen tubaab, kaay leen ñu ñëw ci ñu ànd ci baat boo xam ni loolu la yonent bi yàlla wax yonent bi ci Quraan ni ko na leen ko waxe benn kàddu goo xam ni ñoo yéen ñoo ci yem.
muy laa ilaha illa allah muy itam bu boobaa it buñ ci àndee kenn ci ñun du jaamu keneen ñun ñëpp dañuy ànd jaamu yàlla moo tax alayhi salaatu wasalaam mu ni afdalu ma jitu bihi ana wa nabiyuna qabli kalimatu laa ilaha illa allah mu wax ni li ma andi ak lu ab yonent musa andi jiituma la ca gën mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah waxoon nañ ci keroog ñi koy wax te dëgguwul ci ñoom ak ñi koy wax te mu dëggu ci ñoom waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy laa ilaha illa allah du kàddu gu nit di wax rek def ay loxoom ci poosam dem ni pare naa ci déedéet laa ilaha illa allah manhaj la aw yoon la wu ñuy jaar laa ilaha illa allah diine la laa ilaha illa allah ku mu nekk ci yow nga di ko doxal dootoo tooñ te ku la tooñ nga baal ko te di nga texe àddina texe àllaaxira te ki nga nekkal su ci nekkee nga nekk ci dara du yàqu ca fa ngeen ne moo tax ahlu tasawuf ñi jàngale tasawuf ñi nga xam ne ci wàllu woowu la ñu gën a màcc xam nañ li may wax ñiy jàngale tasawuf ñëpp seen tarbiya mooy baat boobu lañ daan tarbiya seen taalibe yi laa ilaha illallah gis ngeen ñu bari ci ay cheikh yoo xam ne ay suyuux tarbiya lañu ci wàllu tasawuf gis ngeen ñi leen daan topp foo leen fekk laa ilaha illallah rek la ñuy sikkar moom lañ leen di sikkarloo parce que boo demee ba mu nekk ci yow dëgg dootoo gis lu dul yàlla dootoo wut ndimbal lu dul ci yàlla dootoo wut ragal ku dul yàlla dootoo jaamu ku dul yàlla dootoo ñaan ku dul yàlla dootoo faale dara lu dul yàlla mbaa ku ànd ak yàlla laa ilaha illallah diina la dañ koy jëfe loolu moo tax Abu Talib di bàyyi taxaw yonent bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni Abu Talib mu ngi ci lalu dee ñoom Abu Jahlin wër ko ñëpp wër ko yonent bi ñëw ni ko maa ngi lay ñaan ak li ñu seq nga wax laa ilaha illallah benn yoon ma dëgg ci yowmal qiyaamati tinu la ci kanamu sama boroom nga dem àjjana gis nga bi nga xamee ni Abu Talib mu ngi gàntal daf ko ni laa yataxaddathu nnaasu baadi anna aba talibin gayara diinahu daf ko ni ëllëg du ma ko wax mukk ñuy waxtaane ëllëg sama ginnaaw ni Abu Talib soppi na diineem kon Abu Talib xamoon na ni laa ilaha illallah diine la laa ilaha illallah ñi ko nangu woon dañ ko nangu ndax dañoo xam li muy firi waaye ñi ko lànkoon it dañ ko lànk ndax dañoo xam li muy firi moo tax mooy dàq lépp lu àndul ak topp yàlla xam naa danañu tënkati foofu ndax waxtu wi ba ëllëg incha allah ñu dugg ci lan mooy shirk nan la ko yonent bi xeexe woon ak lan lay wàññi ak shirk gi nga xam ni ci la moo gën a bari moo am léegi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam